Al Amine TV chaîne bi ñu wóolu de leen di abonné YouTube di activer notification yi mën ngeen aussi di ñu suivre via Instagram Facebook wala sax ngeen ñuy jot WhatsApp ci 77 922 18 38. زينا أبدا عند محمدنا مختار lan soxub jàmbur ak ja topp leen moo tax ma faf leen fi teg laqad naama doyri karimin mu'addabin abin anil adnasi tahari maxtidi fajër timis jàkkay diire fajër timis jàkkay diire ajratul juma allah diire Sénégal la xama parti bi la ko may kaagi dootul def fajër timis jàkkay diire samedi dimanche tante diire samedi dimanche tante diire Sénégal la xama parti bi la ko may kaagi dootul def salatul fatiha la musaf kako musrek la sa ko muslene jëlal sayo leru ma pas bi raxlana nasir al haqq dudul fay haqq bil haqq dudul fay al adl haqq bayna lay dikdu li bayni aswati fi kulli yamin wa laylati dayu lada kulli zawaya jafe-jafe fexe ba jubal ñi topp ci sa gannaaw moo ko gën a jafe sànq li muy bon bon sànq ba noppi sànq ñi nga àndal moo ko gën a bon waaye tooñ li muy garaaw garaaw tooñ ba noppi di yoonal tooñ naan maa nekk ci dëgg moo ko gën a garaaw waaye yàlla musal na ci seen maam Maodo yar na njabootam ci fonk diineeg làpp ba boo baree looy jàpp sax ñu naan la yaa ngi yàq ndox mi waaye xanaa tiijaan nga waay hadam fu sanadallen ani rushdi fi hitadan fasama waqa seen Maam Maodo rek am lii def leen nii ci Maam Maodo rek am lii waman lii bi ixraajil xaqaayiqi naasiha waman lii bi tadraasil kitaabi wa musnadee waman lii bi badlil fiqhi wa nahwi mantiqi bayaani maaniha بديع بمسيدة ومن اللي بورش بالجنيدة ولا شعري ومن اللي بآداب وضرب المؤدب ومن اللي بمن في النجم وموسيل سيد الحاج مالك يا مصر وصول جبل مكة الموضوع يا مصر عروض يا مصر سيرة البدر مقودة ومن لي صلي يا إله Al Amine TV chaîne bi ñu wóolu de leen di abonné YouTube di activer notification yi mën ngeen aussi di ñu suivre via Instagram Facebook wala sax ngeen ñuy jot WhatsApp ci 77 922 18 38. زينا أبدا عند محمدنا مختار